waaw dañoo seetlu ne procureur saaga na sa avocat yi dem na ba dañuy insolent mu ne avocat yi dañoo réew procureur taxaw jël avocat da ngeen a réew avocat yi tëb da nga xeex ak moom it yegg ko lu mel ne xamee ndax avocat du ki ñu xooxatal de avocat du deg tàppet jamais moo tax moom it jël na wàllam li ci wóor daal mooy procureur moomul tribunal bi attewaandul day ñaan rek bu ñaanee président tribunal mën na nangu ko mën na bañ procureur rek ñun ñoo yem ci tribunal bi côté bii la fii rek ñu côté bii bu ñu bëggee dugal ñu bëgg a génne noonu la demee léegi nag bañ demee ba xam ne procureur bii moom du mos a d'accord ci liberté provisoire bi ñu ne ko duñu la may bànneexi nga naan da ngaa opposé wu pour bu ñu bàyyee Moustapha Diakhaté nga def opposition mu toogaat prison ndax bu ñu la bàyyee ci liberté provisoire te procureur d'accordul doo génn te xam ne kon buñ ko bàyyee moom du nangu ñu ne président mun nañu naam ñu ne ko ñoo ñaanoon liberté provisoire ñaanatuñ dara ndax xam nañ li ñuy nekk duñu may kenn bànneex ku mel ne procureur muy taxaw di opposé wu Moustapha Diakhaté ñu naan xelam demoon na bay neex il faut day génn ñu ne opposition mu toogaat kon boobu plaisir duñ ko may procureur kon li ñu wax mooy bëggatuñ liberté provisoire yow tribunal yow la ñuy nekk nga atte loo atte noonu la bu ñu d'accordee bàyyi gongo bu ñu d'accord dem fu gën a kawe cour d'appel xeex bi gën a jolli rek avocat yi ñooy xeex Moustapha Diakhaté moom nee na yoonam kenn mënu koo napp dara ñooro ko luñ ko mën a teg yoonam moom gëm na ni réewam lay liggéeyal gëm na ni atte dina am ci kanamu yàlla ci bu boobaa du rus. yow ak Sadio Mané da ngeen ma sax xamante bien avant yéen a ngi door a daje lan mooy sa diggante. ñaari yoon. ñu ngi soog a gisante dama nekkee Pawlish ba tey maa ngi moom ñu ngi soog a gisante benn yoon woon na appel vidéo ne ma dama lay invité match équipe nationale ay match équipe nationale dafa bëri protocole indi bee yi fee xëccal bee yi te man tollu ma foofu xam nga xale laa nag waaye damaa xam sama bopp ba xam sama valeur. du ma def fu ma woowul du ma dem ci lu ma yëgalul Sadio Mané ma invité naa la ma xam ni su ma ñëwee terrain il faut ma nekk ci protocole yi il faut ma nekk ci protocole bi parce que veille match dama ko wax ay 11h ci guddi la woo appel vidéo mi ngi sama compte Instagram koo gis nga gis maa ngi appel vidéo face to face ma xam ni kon temps protocole bi damay dem stade rang ma ni xaaral ma toog bàyyi ba yàlla defaat mu wax ma wax joo xam ne démb sama xol dafa sedd. lan la wax. nee na ma Pawlish man quoi mu ne ma jàppal ni ñëpp lay seetaan. mu ne ma su ma nekkee regroupement man ak Chris sans Ronaldo Chris danaa ko jàppal ma Paulo te moom xamul li ngay wax lan la waaye daan ma jàppal ma ko mu ne ma su ma ñibbee dinaa la defal invitation nga ñëw fekk ma pour nga gis Chris dalaa bëgg te xamul yow li ngay wax lan la. ah bon ma xam ne kon man nekkatuma nit ku ndaw kon man nag war naa xam maay kan war naa xam sama Chris nag doomu aadama la nit la waaye yàllaa ko seggi def ko ci yeneen nit ñi. Sadio Mané yàlla ko sekk def ko ci yeneen nit ñi man yàlla ma def ma ci yeneen nit ñi ci yàlla mooy xool ay nitam def la foo xam ne soo génnee ñu jooy boo yuuxoo yuuxu màkka amul kenn ku ñu rangal amul kenn ku ñuy jël naar yëpp génn ñëw def la protocole kon kilifa la bu nee ba kilifa waxuma loolu xam naa wax lu ay waxi caaxaan wax lu wax ju ma neex nee na ma Cristiano Ronaldo bu ñu defee regroupement daana ko jàppal ma Paulo mu ne ko tuddul Paulo Pawlish la tudd Chris nee na day reetaan te xamul li may wax lan la après Sadio Mané koy traduire li may wax muy reetaan ne ko kii c'est beaucoup nu may def ba gis ko Sadio Mané ne mënu ma am sa contact mënu ma am sa fenn parce que laajoon naa diw sa numéro bu ma wax tur laajoon naa diw sa numéro mënu ma dinaa ko jox ba après yàlla def nañu gisante nii tey avec plaisir yónnee na ma numéro message jot naa ko dinañ déggante ma nag moom bientôt bu ñibbee yaa 4 jours ma fee dem fekk Chris xam naa ne su ma ñibbisee si laay bàyyee wax dox sama àdduna si lay baaxee Arabie Saoudite damay daw su ma nee Arabie Saoudite damay daw. Arabie Saoudite charia moo fay charia la ah man xanaa duma nit xanaa duma jullit. jullit nga fay. waaw kon charia bi la julli lañ wax weeru koor te julli kenn du ko forcé nit koor kenn du ko forcé nit ah def lu bon kenn du ko forcé nit xanaa nga laa ko di ko def rek waaye su may dem di daw li ma Sadio Mané wax avec plaisir te en plus Sadio Mané laa kottu ci jour xeeñul parfum. ah bon barke alxuraanu karim Sadio Mané laa kottu ci jour xeeñul benn parfum xeeñul parfum Sadio Mané ndoxu zam-zam la doon xeeñ ci yaram bi ak parfum téeméer yooyu la xeeñ musuma gis ku simple ni moom. ku modeste modeste mënta weesu ma kottu Sadio Mané ñu waxtaan man ak moom mu may xeeñ ndoxu zam-zam ak parfum eau du téeméer yooyu te multimilliardaire la oyof yaru dal
da ngay gis booy bu signé contrat am 100 millions commencé changer vie sa wax du leer wax du quoi neuf changer sa voix bëri nga dem Almadi jël sa bouteille sangara te app sa ñaambur te jour nga international nga te jour nga ngay pro benn yoon ngay signé contrat changer sa vie changer sa comportement changement ne changer comportement li alxuraan daal la topp nga xam ne kon football dina ko fay football dafa ànd ak yaru dafa ànd ak licite dafa ànd ak xam sa bopp dafa ànd ak comportement des fois nga gis jour bu ñëw vacance rek changer voix seen fii am na lu ñu fiy teg gisoo jour yi fii ne ñu naan dañ koo dóor rek sunu lañ fiy teg te ñoom dafa am jour yoo xam ne yàlla da leen may daraja joo xam ne yàlla moo leen ko may xoola Mbaye Diagne ni mu oyofee simple dal yaru dal xoolum Ndiaye xoola Papa Abdou Cissé xoola booy ni ñu yaroo parce que xam li problème bi dañoo xam galère du ci galère yaru ci galère da nga gis booy boo xam ne day signé libi sax ñëw Almadi jël bitee nee na fa mànd kat naan amiloo wakki koko ci ki daali ci changé voix pardon du quoi commencé changé ndox mi sax du ko naanati changé vie normale changé vie xoola Sadio Mané ni ko yàlla terale ci àddina ma kott Sadio Mané mu xeeñ ma ndoxu sam-sam Sadio Mané xeeñoo benn yoon parfum xeeñ am na ngay booy signé libi sax jënd parfum c'est 3 millions pour xeeñ pour ne pro la te pro gi nii. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm abonné leen di like di partage vidéo bi Pawlish Mbaye lañ leen indiloon li nga xam ne loolu la wax ci digganteem ak Sadio Mané dinañ leen indil tamit partie 2 bi nga xam ne mu ngi wax ci Sadio Mané ak Wally Seck comme ni ci gars yi di coow rek affaire yooyu noonu naan Wally Seck dafa gis Sadio Mané nangu ko nuyoo di wax gars yi kaay leen gisee affaire yooyu noonu mais Pawlish Mbaye bàyyi sa li nga nekkee yow da ngay wax dëgg ba ñëpp yaakaar ne yow yaa ngi wax dëgg quoi yow nga dugal ci ay fen li nga wax noonu li nga wax ne Sadio Mané day nekk regroupement wax Cristiano Ronaldo pour mu jàppal la Pawlish quoi loolu du dëgg Pawlish nekkal nit ngir yàlla quoi yow dañ lay laaj dëgg bi non Pawlish koona saa daf ko laaj quoi daf ko laaj yow ndax sa réaction bi nga am ak Sadio Mané démb ndax da ngeen a yàgg xamante wala nu mu demee noonu waaye nee na Sadio Mané daf koy seetaan quoi nee na tamit Sadio Mané def na ko booy waxati xoolal li ngay wax bu baax a baax léegi Pawlish loolu gëm nañ ko quoi gëm nañ ni Sadio Mané mën na am wax la loolu mais pour lan nga ciy yokk leneen quoi Pawlish xanaa xamoo ne li ngay wax nii danañ dem ba loo waxati ci àdduna kenn du ko gëm gis nga ca sa cooli ak Wally ba la Wally tuddee xaar bi dañuy dem ay jamono ba loo waxati kenn du ko gëm même fekkee dëgg la tamit mais man li ma metti mooy man mënumaa xàmmee Pawlish buy wax dëgg ak Pawlish buy fen ndax buy fen day waat ay waatee yàlla waatee Serigne Touba waatee Serigne yépp buy fen day waat buy wax dëgg tamit day waat loolu moo tax man mënumaa xàmmee Pawlish buy wax dëgg ak Pawlish buy fen man daal buy wax moom man naa dégg rek lu muy wax quoi après li ci des moom sama yoon nekku si ndax Pawlish bi mu jotee ak Wally taxaw na waat fu nekk yàq Wally lu ne ci àdduna booy jooy taxaw di jooy carrément nii ndekk loolu yëpp scénario lu quoi da doon fen quoi da doon def lu ko neex mais affaire du dëgg moo tax comme li mu wax ni Sadio Mané ak Chris nee na ñuy nekk di waxtaan ci Pawlish Mbaye man gaw ma ko quoi du dëgg sax laay wax gaw ma ko du dëgg loolu amul man daal dama jombi ci Pawlish quoi man dama waaru ci Pawlish nii Pawlish lan moo ko tee di wax dëgg yenn saay quoi mais moom daal émission bu mu def foog mu boole ci loo xam ne bokku si journaliste bi da koy laajte benn question boo xam dafa sérieux quoi loo xam ne Sénégal yëpp yi seetaan buñ sañoon danañ am lu leen leer ci affaire boobu noonu mais Pawlish day commencé wax dëgg ba mu yàgg mu dugal ci ay fen moo tax comme li ma wax léegi rek Pawlish moom wax dëgg faal man gëmatuma ay waxam quoi ak lu mu mënti wax ci àdduna ak li mu mënti wax ci àdduna man gëmatuma ay waxam xaw ma nag ndax yéen ndax gëm ngeen ko wala gëmoo leen ko li mu wax ci Sadio Mané Chris est-ce que gëm ngeen ko yéen barke sëriñ man Pawlish jaaxal na ma quoi Pawlish jaaxal na ma mais gars yi seen bi gëj nañ ci dugal vidéo trop gëj nañ ci def vidéo nekkoon ci affaire yi rek ak yeneen seen yi ak job bi affaire yooyu noonu jot bi moo amul woon quoi mais instant bii nii commencé waat nañ ko bëgg nañ chaque jour bu dee benn vidéo sax ñu dugal ko si ngir ñu ñuy seetaan ak ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi mooy loolu abonné wuñ noonu rek pour abonné dañoo bëgg a abonné pour di seetaan continuer yi nga xam ne ñoo fiy jàll moo tax
maa leen di sant bu baax a baax yéen ñi abonné ci seen bi maa leen di sant bu baax a baax di leen wax ngeen yokku ñu doole bu baax di abonné bu baax a baax fekkee abonné goo yaa ngi soog a dal suñuy vidéo abonné bul hésité abonné yow mi nga xam ne abonné nga bu pare nag boo gisee vidéo bi rek like ko nga seetaan ko ba mu jeex nga jàpp ci rek waaw ndax liggéey bi ñun ñoo ko bokk quoi job bi ñun ñoo ko bokk bëgg nañ def ay continuer trop sax mais dañuy def ci seen bi du bëri ay vie moo tax ñu xawoon see taal ak nekk ci yeneen affaires yi yéen a ma gën a xam yaakaar naa ne xàmmee ngeen ma ci beneen seen ci Babacar officiel bi yaakaar naa ne xàmmee ngeen ma foofu noonu foofu laay gën a dugal ay vidéo ak yeneen seen yoo xam ne mooy loolu yéen a ma gën a xam maa ngi nekk si ginnaaw mais loolu yëpp dama leen di wax rek ne abonné leen di like di partager waaw comme ni ngeen may suivre man su ma sañoon damay ñëw ku nekk si yéen ma jox ko loxo nuyu ko si jowtal ko xam su ma sañoon daal man loolu laa bëgg quoi loolu laa bëgg su ma sañoon damay xamante ak yéen ñëpp laa bëgg a xamanteel mais xam naa ne mënul nekk quoi xam naa ne mënul nekk ngeen may gis nii tamit man du ma leen gis neexuma mais xam naa ne mënul nekk xam naa ne mënuñoo gisante maag samay abonné yëpp mënuñoo xamante affaire yooyu noonu mais nañuy ñaanalante jàmm rek yéen nañuy ñaanalante jàmm rek yàlla moom jeexalul dara waaye yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla na leen yàlla defal jàmm bu baax a baax sama gars yi kon vidéo foofu lañ koy yemale ba ci beneen vidéo sama gars yi jaajëfatee